حسنة من جميع سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له، ومن يضل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق، سيد الأولين والآخرين، قاتم النبيين وإمام المرسلين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، نحييكم أيها المستمعون الكرام بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جينا بنو سانتي يالا جولي تي نبي صلى الله عليه وسلم داني تي تك سانت نيغا خامني بو امي تير تي يالا نيوم ньо داخ تا موي كيغا خامني موي كليفاي سونو كليفا تا سي نبي صلى الله عليه وسلم موي شيخنا شيخ احمد بامبا mom mi nga xamni ciir buñ am ci yalla am ko ci yoonte bi monako may waye momit luñ am ci mom ki nga xamni moy sunu kilifa di kilifaay sunu kilifa di cheikh moussa cisse ndiambe daru mom mo demon ci mom mo tanxe ci mom luñ am ci sunu tuba moñako may da moñ ci bolé cheikh moussa momit nak luñ am ci momit jëm ci nga xamni mom lañ fi togal mu nek sunu ginaa sunu wet moy sunu kilifa ñu jaayante ak mom ci yalla baye ko sun bop di deglu ay santane bi baye ak ay terem te jëmmi sun borom subhanahu wa ta'ala rek tax ngir ak bi ci yalla ngir xam yalla ngir am yalla am ngeureumam da moy cheikh moussa touré moy xaritu serignam ba cheikh moussa cisse di touron ndoram ñu bok ben dekk cheikh moussa yaral ko bopam bu nekkoo nit porte parole am nga xamni fu serign bi moussa wax ba ciang rek daf nan ana moussa touré ana moussa touré dan ko lajit bu baax dan ko wittale ko mu nekkone nit secrétaire am nga xamni lum dan bind dan ko bindal mu nekkone trésorier yeeram